我帮你慢一点，不要，不要。rajo bi Sëriñ Bali siyaare sëriñ bi mi ngi leen di siyaare auzu billahi bismillah inna waliyallah. ndem seex bi dafa wax ne ni ñëpp gis damay jóg taxaw ñu bëggoon rekk ñu may nu tuuti ci déglu tuuti rekk du yàgg. man la cheikh bi dama bëgg ñëpp di yegg suuf ñëpp yegg suuf ñëpp laa wax ma ne na ñëpp yegg suuf waa leen góor lii rek kat mooy sama bànneex ma digal leen ngeen jëfe boo ko amul moo doonee seenu sëriñ nañ yegg suuf sëriñ Moodu mu tedd bi yaa yor kàddu gi waaw jàpp naa ni mën nañ la wooye sax al mu'jiza mën nañ la wooye itam le miraculeux lu tax noo ko bokk xamandoo tey di laylatu mawlidi nabi ku tedd ki wax ci lu nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daan ci def lu nekk daan ci jàngale nu ne ay awlaadam itam noonu ba ci a Cheikh Saalihu radiyallahu anhu kon dafay mel ni bis bi tey ngir ñu fàttaliku ci taarix lu yell la ci bis bi ndax dafa am yu ñu dajale ñu koy tuddee nattu
subhanahu wa taala daan ko teg ña nga xam ni ñoom la def ñuy sangi ñi ci des ñuy tegoo nattu ya mu am jeexital ci ku tedd gi am jeexital ba ci a Cheikh Saalihu ñu wutal la ca loo xam ne dañu ni yow yaa koy yenu mu doon lu war a lu ñépp war a comprendre faw ñu leeral ko ñu comprendre lan mooy nattu ak ñan lañ koy teg nattu du ko jóg ñu teg la ko nan la ñuy def itam ba ràññee li ko nuru te doonu ko li nuru nattu te doonu ko ci ñenn ñi ndax du caageen nattu bii nga nekkoon du caageen lu ko nuru ku mu dal rek ñu tudde ko nattu déedéet dafa laaj discernement da ngay xool l'événement xool ki mu tege ci kawam xool itam contexte bi mu xewe faw nga jàngat ko sogo mën a am interprétation bu parfaite bu significative moo tax ñu bëgg koo leeral du ca génne cantaakoon yi rek lañu koy leeral diñuy bëgg bu ñu ko leeralee ñépp jot ci boroom xam-xam yi settantal ko ba xam li ñuy wax nii la tëdde walla tëdde wëne loolu lañ ci bëgg dafa am koo doon ca ña ca kaw waxuma ñi ci suuf naam ñi ci suuf sax am na fi koo doon ci ñi ci suuf waaye ña ca kaw ñoo nekk ci dëgg ñoo nekk ci alxaqul mubin ñoo nekk ci vérité absolue ñun vérité relative la ñuy dund fii dañuy manqué duñu mat te ña ca kaw di mat dañuy juum di nelaw di fàtte ca ña ca kaw duñu juum duñu nelaw duñu fàtte moo tax ma ne dafa am koo doon ca ña ca kaw bu ko defee cantaakoon yi ameel naa leenug cant man tamit te ñépp ameel na leenug cant ndax bi nattu bi mettee bi baj ji tàmbalee bi mu joxee ndigal ngir ngeen dal da ngeen a dal du dëgg te dal googu mooy continuer fi mu toll réew mi continuer di dal ba léegi yàlla na jëm kanam waaye bu ko defee rek mu dolli ca leen bi mu ñëwee ci modestem ak reconnaissance am def ni woon day déplacé wu ba ci man ma wax Sëriñ Saaliwu ak Sëriñ Xaadim ni leen jaru ko li gën mooy na bàyyi ma ñëw loola ma waxoon moo tax ma déplacé wu ñëw su ma ñëwee day mel ni sama ñëpp ñëw nañ dama ko xoomtoo ngir bañ bruit ndax la situation actuelle du pays ak ni nga xamante ni bii noonu la mbiram deme waaye pour dalal xel yi ñëpp rek ne ñëpp xam ni ajjana rek moo ciy mujj ajjana rek moo ciy mujj te ba'da usrin yusra waaw ginnaaw bu jafee dafay yomb xam nga dama leen a wax ni tey la guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ginnaawam Sëriñ Tuubaa moo am lu kenn amul ixtasani laahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya biku ni moo tax ginnaawam kenn reyul kenn ginnaaw yonent bi dañ doon reyante rey ñéppam rey ay sëtam waaw xilaafa gi ñépp yi reyante ñu ñëw di reyante loolu amul fii kon ñun dañoo war a sant
léegi bu rayante amatul kay wax dëgg yàlla leneen dina am luy jeexital lii kat a tax mu demee ni mu deme woon ci moom ñu jàppee ni la xew fële ca Daaru Salaam déedéet loola mënoon naa xewe feneen it fudul foofa booba malaayika yi jot nañ digalu seen boroom ci li ñu ko wutal ci nattu bi mu war a dal ci kawam lii kat la c'est la volonté divine loolu mooy gis-gis bu rafet loo gis rek am na lu ko waral lu nekk am na cause kullu amrin lahu sababun loo gis am na lu ko waral kullu amrin lahu sababun sabab ba malaayika yi jot seen digalul borom innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kon fa subhana lazi bi yadihi malakut kulli shay'in wa ilayhi turja'un lii kat la moo tax ma ne ko dafa am koo doon ca ña ca kaw la nga doon ca ña ca kaw moo ëpp ak ceex waaw xam nga fii Seex Béthio la ñuy wax ci suuf ña ca kaw am na beneen plus boo xamante ne bi ñi ci suuf xamuñu ko te faw ñu setantal bu baax a baax a baax a baax ci ku tedd ki li mu digle woon bàyyi ko fi te ñéppam nekkoon ci ñi ñuy tudde ay doom ñi ñuy tudde say ay sët nekk ci seen kem kàttan waaye nañu xool sa position xool ni nga ciy doxalee ci wàllu éducation ci wàllu yar ci wàllu xam-xam ci wàllu programme bu organisationnel nañu ko xool bu ñëwee ba ci wàllu bernde ñu xool li nga ciy def bala maa jàll sax dinaa jotal cant gi mbokki cantaakoon yi ci màggal ni muy xate te ñépp war laa jàppale ci li ngay daj ci nit ñi ba noppi ngay fàtte sa bopp defe ni ku ne war nga ko yónnee ay nag ba di ma cay boole te man ma war laa yónnee jàppale la ci mbooloo mi loolu itam cantaakoon yi xam ko daf ciy baax waaw ndax ku santul nit doo sant yàlla waaye ñu defal la dara rek nga defe ni yaa ko yeeyoo demewul noonu waaye leen it mën naa la ko faw ma eggale ko ndax fas wa nga xamante ni bii dama la ko yónnee woon fii te fas wa nga am loo ca feeñal parce que ba ma ca jotee bi ma la ko yónnee pour nga ñaan ci xool ko wax nañ ma ni am na koo déey bis ni ko fas woowu ci man lay mujj loolu am na ku ma ko wax waaw loolu la ñuy tuddee baatin waaw waaye man de ca Paris laa toll ca hôtel Hilton téléphoné Bamba Zeydou mii waaw ni ko na fas yu dem ci Cheikh Béthio ndax dafay waajal xel xom waaye li ci neex kay moom laa la bëgg a wax ni Serigne Saliou manee nu ne loolu laa lay wax oto bi ma indi fii moo gën a cher booba ñaari yoon ba ñett daanaka te Serigne Saliou ma ko jox ndax Serigne Moustapha Saliou ku mu jox Serigne Saliou wala jox waaw loolu mooy kiimaan gi ci feeñ kon kuy leble bu la neexee dama lebal Serigne Saliou ñëwul bor daa am pay waaw leer na nañ ma ne lu leer la doonul ay dem ak dikk dafa leer nañ waaw sëñ Moustapha Saliou nee na bi ko kilifa yi dégg ak moom ñu bari yónnee nañ ci moom di ko laaj te nee na kenn ku ci ne am nga sañ-sañu yebal sa chauffeur mu ñëw dawal ko yóbbu te dooma tàggu waaye nee na mu ni daal ku ma ko laajul laa koy jox daal di ma koy yónnee déet waaye man tamit xor-xoral naa de ndax ba ma déggee ne ma nga ak oto ba laa am ko ma wax ne ko ci man la jëm si na nga defoon laa def waaw ak xam lay doon akuk yëg da ngay xam nit ki ba noppi ñu lay yëgloo la mu nar loolooy baatin
te doo ci dara fekk doo ci dara xam nga kii maa ngi moom a yem waaw bu ñu defee ci noonu dara nag lu ci waay man loolu la waaw ki moom yëfam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom yëfam di asamaan di géej gi doone kenn xajal ma tefes gi asamaan si doone kenn xajal ma xool am yëfam di ko def fu ko neex di ko jaarale ci ku ko neex waaw man li ma yor ci moom mu jaarale ko fi mu ko jaarale moom mii li mu yor ci moom mu jaarale ko fi mu ko jaarale waaw li ci des xel a koy eggale li ma leer daal mën naa koo waxaaleel àjjana daal la ñuy dund aljanna fil janna àjjana ci biir àjjana amul stressé amul découragé amul mer amul fayu amul tooñ àjjana rek léegi ku tedd ki defal la àjjana ba noppi na ngay jéem a dem l'enraaf mbaa ngay wut yoon wu jëm l'enfer ça ne se fait pas kenn du ko def waaw nan leen nuru nit yi àjjana waaw ci intention d'abord ci pensée d'abord ci parole ci action ci comportement ci attitude ndax ay nit yi àjjana la non ay nit yi àjjana la non ki nu moom moo nu ko wax moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaw mooy li ma doon wax léegi rek waaw allah kulli haalin nag allah kulli haalin noonu lay demee xam nga yenn saa yi ngeen indi fii gétt am buy soox mbaa bu amub góob ah waaw ñii amee gétt yi nañ wax ba xam dëgg la wala déet mu ngoog noonu la faw ñu koy toléré yenn yi faw ñu koy toléré pañe guro xam nga da nga koy génne nii jaaykat yi di kii am na bu fekkee ki lay observé di jënd boo ci defee boo xam ne di ki danaan la bii te nga koo soppi wala nangam ak nangam seulement nag guro dëddul nit amul sànni non de nit amul sànni war ma rek ndax wala xadd karam naa bànnee aadama fi mu toll nii li ma log ci ay wax waat naa ne xajul ci guddi surtout ci moom xajul fi fépp dama ñëwoon di ko ziar di leen ziar képp waaw ñi ngi dellu nag murit sax dafa baaxoo noo ngi yeesal ak yooyu waaye du nu màggatle dara ndax li kulli man bi ta'allaqa naja min kadari dunya wa fi yawmi naja bi nga xamee nii yàlla dogal na am nattu ci man ma tàbbi ci kaso bi yaay kilifa gu jëkk ci kilifa yi ku ma fa fekk ndeysaan sa yër ba ndëji waaw boobu fekk nga jóge ci kaso bu mag bi dugg ci bu ndaw bi kon bu mag bi da nga ci bu mag bi nga ak dégloo addunya sijnul mu'minu yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom guddi gi moo ko wax fii planète bi mooy kaso bu mag bi nga jóge ci dugg ci bu ndaw bi waaw kon bi ma tàbbee ci bu ndaw bi fekk ba nga ma fa fekk daa bokk ci li ma xamal ni Serigne Saliou fekk dama fa Serigne Modou Kara yaay kilifa juróom-ñaari yoon laa ko gisee nu ne pendant que nga nekk ci kaso bi ma ko gisee bi nga xamante ni bii xam naa ne léegi mbir yi jeex wax naa ko Serigne Saliou sa taaw man de gëm naa man li nga wax kon
Tiwaawan fekk ba nga ma fa fekk dama ko wuutalewul woon ak fekk ko ba fa Serigne Saliou fekk musu faa jóg sax nag fekkente ni tawit dëgg laay wax musu faa jóg njalbeen nga fekkee yàlla ak ma tiim te may wax rek dëgg njalbeen nga meloon nañ laa mu naqar waaye ma daw toot sëriñ bi roof ma nag ab xam-xam ndeke yoo loolee ma jàppewoon ci njalbeen aw metit ndekete yoo mën woon a ñàkk ndeke yoo mooy li gën ci man man de bég naa ca fekk ga nga ma fekk sëñ Modou Kara yaa civilisé barke Serigne Saliou sëñ Modou ab kaso ku la fa fekk mel ni da lay dëfal di la maneyoo di dalal sam xel te yóbbu la ci taw it ak di la ñee di la ñee ma ñëw tekat li yéeme te li yéeme dinaa ko wax seen ñaar yi ak benn yi di nuru ñett imaanan wa islaaman wa ihsaanan noonu la malaaka di gisee ñaari tàccu benn tàccu muy ñett malaayika yi naan imaan islaam ihsaan moo tax malaaka du kenn te kenn du moom lan moo tax ne ak di ko ñee dama fekk mu nekk prisonnier sol rafet toog ci garab gu naat toog ci garab gu naat di xool garab yu naat yi ñu tegal ko dara bu rafete ni li mu sol ci prisonnier ma ne ko yow da ngay noos ma ne ko mais yow da ngay noos waa ko mais mës ngeen a gis lool mais c'est normal prisonnier bu ko tedd ki waaw da ngeen di xool moom jërëjëf wax nga dëgg de man de ci cant rek laa musa nekk ndax wallaay bu neexoon buur mu dugal ma foo xam ni du ma gis ab jant du ma gis biti du ma noyyi te ba tëddee du ma wëlbatiku waaye ci barkeb Serigne Saliou ñu dugal ma foo xam ni li tax du mën a demee noonu bu demee noonu day demee neneen te bu demee neneen du gën ci kenn looloo waral man de yi musuma yëg lu metti musuma gis lu metti ndax fu ma tollu Serigne Saliou fekk na ma fa loola kat a waral ba fii may wax ak yéen xam nga ma ne jéggal naa ñëpp damay day mel ni kuy toppandoo kenn kay jéggal ñëpp kon ku jàppal keneen dara sax lu muy jariñ Serigne Touba jéggal ñëpp
doo fi nekk naa jéggal naa déedéet bu ma leen jéggalee Serigne Touba jéggal na leen bu yàgg bu ma amoon lu ma naqare it Serigne Touba jéggal na leen moo kon nu may def damay jàpp mu neex ma ndax ki ma moom ñëpp kiy jéggale ga valable jéggale na moo tax musuma jàpp dara jàpp lu ma kenn dara te damay jàkkaarloog àddina bëgg a yëgal àddina ni merewu ma kenn ak kent képp laa ci jële barke Serigne Saliou ba di leen yëgalit nii mereloowu ma kenn santu ma kenn mere kenn maa ngi sama jàmm maa ngi woon ak cant sant naa Serigne Modou jàpp naa la te dootuma raf ci téye gi ma la téye ndax fa nga ma fekk te booba kenn xalaatagul ma faa fekk booba kat xam nga dina rek lañ ma jéeñ rëy na booba kat du ñëpp ba ñemee seet si nga seet si ma ndax wax ju rëy yi ñu ma teg te ba tey setagul ndax atteeguñu ma waaye set na ca kaw ma ne set na ca kaw na mu sete ca kaw it noonu lay sete ci suuf ma ni man de fogg naa la jàppoot naa la ngir njàlbéen nga ni nga daan doxe jëm ci Serigne Saliou ak kookee fa mu la tegoon at léeg-léeg coow bari woon di léeg-léeg ñu ne ñol sëñ Modou Kara waaye maa teew kookee bu coow naan ñol kookee la bu daal wax sa jëmm ji man mii maa ko teewe kooka na soxna Aïcha soxna Batoor exil ma ni Serigne Modou wax ji daal duma ko guddal gàttal kooko gën sant naa la sa ñëw bii mbég mi maamoon keroog ba mu fekkee ca barab yooyee mbég mu tol noonee amati naa ko maa ngi lay sant maa ngi lay sant